asalaamaaleykum mbokku internetu Khass TV ñi ngi am mbégte dellusiwaat leen ci seen deuxième numéro bi nga xam ni mooy T-Débat xam naa ni yàkkamti ngeen ko lool tey nag ma ñëw daagu gis nga boo leen ma gisee ngeen xam ne dama def simple daagu nank dem seeti ki nga xam ni kenn dootu ko laajteeti biir Sénégal Nikon ki nga xam ni foo waxee Géejawaay rek seen xel day dem ci seen doom boobu nga xam ne jàmbaar la jàppale na leen partout dans le monde lépp lu muy liggéey nit ñi ngi koy gis kon donc damay bàyyi sama invité bi nga xam ne Lirou Diane bëri ay nag macha allah ma bàyyi ko mu nuyoo. macha allah fu mu bëri ay jàmm ko ay téeméer maa leen ziar waa Khass TV vraiment maa leen nuyu di leen sant di leen gërëm waa Khass TV ngeen fekk mu fii tey nag Géejawaay sama chef. waaw ngeen fekk ma ci école Souleymane Ba fekk ma may entraîné. fekkoo ma may nelaw de. déedéet loo ma fekk may def dama ñëw fekk la ngay entraîné. te bi ma ñëwee sa kër sax fii lañ ma yabal. ok kon baax na waaw léegi rek maa ngi leen ziar bu wér di leen gërëm di leen sant waaw ñu fekk ñu école Souleymane Ba toog nii sama boy yi. sama doom yi sama rakk yi sàmm yi. muy entraîné xale yi. dëgg la waaw loolu muy entraîné sama doom fils. daal bi Cheikh sama boy yi ñoom ñu xam ne ndeysaan man maa bëgg sekk ndaanaan sama boy sama rakk sama xarit waaw mais nuyu waa Géejawaay gépp nag Géejawaay bi ma fekk nuyu sama doom ndey Modou Dieye Sène. waaw di ko nuyu baax di ko ziar di nuyu Balla Gaye de Guerre Aliou Seye Guy gi. xale yi ñoom Jackson Marley Pape Thiam 2. Mat seen junior xale yi ñoom Mbaye Tine booy yëpp ak ñoom fils de Balla. booy bi taalibe Cheikh Thiatou Walo. booy ak kii booy ñaa mi war a bëri samedi di ko ñaanal yàlla may ko ndam bu ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm waa Géejawaay képp kuy mbët nekk Géejawaay maa ngi lay ziar ñoom Pape Thiam 2 ñoom Marley ñëpp di leen ziar di leen bëgg di kontaan ndax damaa kontaan ndax fi ngeen ma fekku leen ma may nelaw. non fekku leen ma may añ. déedéet fekku leen ma may naan ataaya. kon nag alhamdulilah bu ngeen ma fekkee sama waar. dëgg la ok. mais dama amoon lu ma lay laaj rek instant bii nii moment bi nga bëggee nii entraîné da nga am ngay préparé wala lan. waaw parce que am na yéen nga xam ne du hasard. li ma la fekkee ni ngay entraîné entraînement bu métti bi. xam naa ne gëj nga ko def. waaw loolu nga yaakaar rek man maa magu xale yi man maay seen mag te man maa leen di motiver. ok suñ ma gisee may entraîné lu nu def dama koy xeer. d'accord dama ciy fier damay kontaan sama xol day sedd su boobaa ndax ñoo may poussé man. dama am 1000 chance li ma am sama morom yi ko am bariwul man dama nekk ak su may rakk nekk ak su may jarbaat aw ma fenn sens interdit fu ma neex école bu ma neex dem entraîné ji fa loolu nag sant yàlla la lan moo ma ko may sama yar ak li ma leen won ñoom it li ma won loolu mooy àdduna amul solo waaw ñun ñëpp benn la ñoo bokk ndey ak baay man ma yéene leen jàmm ñoom ñëpp su ma sañoon ku ciy bëre rek soo demee yàlla may la ndam ndax su boobaa sama ndam la fu ma dem ci Europe wala dëkk bu ma dem sax dinaan Lirou monument Géejawaay damay kontaan wala ma ànd ak mbër bu dem mu daan damay kontaan keroog rek dimanche bi keroog rek su combat Jackson bi gars yi ñoo ngi ciy wax bi Jackson daanee ni ma manifesté woo daanu daal di jooy. gis naa loolu ngi manifesté woo boobu sama xol a sedd. loolu pour lan la sama xol a sedd. ndax damaa déggoon léeg-léeg ñu naan waaye Lirou fan yi ñaari mbir yu mu yóbbu mu daan suma gazman boobu dëkk Thiaroye màggatu woyu boobu naan dañoo non déglu ma dafa teg gaalam fii ku ma indi mu daan ko ma ne ko waxoo lu am c'est pas vrai c'est faux ndax keroog dama indi guy gi mu am nu mu demee Reug daan ko ñoo ngi félicité Reug guy gi dee mérité wul ndax guy gi ko xam ne ndaanaan la tàkkusaan bu ne am na ko ba comprendre tàkkusaan bu ne def na ko fi moom dafa feebaroon ba muy bëre comprendre dafa feebaroon su ko neexoon bañ a bëre wane rajo yi te su boobaa du bëre kon dañuy annulé combat waaye combat bi dafay yàgg ba parce que am 3 ans ñetti at comprendre combat bi am ñetti at mu wax ak ay nawleem seq ak ay nawleem moo waral jomam fullaam fayda moo waral mu ñëw bëre mu demee noonu kon nag dañ koy sant yàlla. léegi nag Ahmed Demba dañu waat bëri waat ak sama benn boy bu dëkk fii sama doom muy Jackson combat bi at bee ni mu demoon ñuy bëri waat ak waa Thiaroye loolu la bi booy bi daanee damaa kontaan. sama xol sedd su ma amoon kër jaag damay dee. oui barki sëriñ ni sama xol sedd su ma amoon kër jaag man damay dee. waaw gis naa la billaahi wala non sama xol sedd ndax booy bi dama ko ñaax boobu dama ko ñaax. dëgg la voilà ne ko gis nga ni mu demee Reug dafay dugg barki dem gis nga ni mu demee tey nag combat bii nag yaa ma mën a sagal yaa ma mën a sigil
barki Serigne Saliou mu ne ma père da sa xol sedd dinaa la sax loolu moo tax après ba action bi amee mu daan sama xol dafa sedd. su ma woon seen damay dee mbaa yaa ngi préparé yow tamit sa victoire sa digganteeg wuli wulaat. wuli moom bu la jàppee bu bàyyi la moom. wuli man maa koy may revanche. ah bon man maa ko daan drapeau baa ngi sama kër teg. comprendre nga maa koy may revanche comprendre nga ay ci yooyu ngay wax yooyu yëpp affaire naafeq la affaire saytaane la loolu ngay wax waaye su bis baa ñu xam lépp dëgg la yàlla na ci yàlla yóbboo jàmm rek man ndax man li ma war man maa ngi koy def te ki tëgg làmb ci suñu nawle la. d'accord sama xarit la muy moo géet vraiment nekk doomu Sénégal la nekk ba Amérique di daan dooleem comprendre nga. di ñëw di investir Sénégal di jàppale ay moroomam ak i moroomu rakkam su ko neexoon def ko ci américain yi waaye def ko da ngay xool élément bi muy tëgg Amérique sax day jël ay doomu Sénégal di leen boole seen biir loolu soo gisee mu koy def pour bëgg réewam la moo tax muy doxalee noonu waaw su ko neexoon defee ko neneen. mais tamit ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa boromam. bu ko deful noonu bu ko defee feneen yàq la. moo taxit mu def ko. moo taxit mu def ko ñu koy waaye mu tëgg nag journée yu mag yu combat yu neex. vraiment Alaaji Mbaye Ketchup ñu ciy bëree tamit. vraiment soo nee Baye Ma Ndione ne kii nu mu tudd Zarko Ragros Ragros kii ama neex ak yenn combat yi ñoom jorroon ñoom ñëpp combat yu bari daal yu neex daal vraiment. ñoo ngi koy ñaan yàlla yóbbuñu seeg jàmm te fekk ko te tal ko te yàlla may ma si ndam lu sedd guy vraiment ak képp ku dëkk Guédiawaye te am combat yàlla na ci yàlla may ndam lu sedd guy. macha allah en tant que monument bi nga xam ne foofu noonu la ci Guédiawaye seen Guédiawaye boobu noonu ngeen nekk am ngeen ki nga xam ne mooy nekkoon na roi des arènes gis nga bi mu bëreek ki mu mujj bëreel. mu daan ko. non. Bombardier waaw muy bëreeg Bombardier ba Bombardier daan ko yow noo gisee physique bu Balla Gaye physiquement yow xamoon nga ni dañ koy daan wala mystiquement ndax yéen moom buñ leen waxee rek ngeen wax da ngeen feebaroon wala genre yooyu noonu. xam nga ñun mosu ñoo yàq la te soo fekkee gaynde Guédiawaye la fekk baax borom jom Guédiawaye la fekk baax cuune dëkku fi ragal dëkku fi yaafus dëkku fi. tàkkusaan bu ne am na ko Balla Gaye ba muy am 25 ans la jël roi des arènes indil ñu ko biir Guédiawaye ñu koy ndamoo di ko tiitaroo 25 ans tey am na mbër yu fi nekkoon moromam boo ko jox mu naan seetal ma keneen wala sama idole la wala sama grand la déedéet dafay ñëw fekk fi ay magam am fulla am fayda am jom wane gaynde jëlal leen fi nekk roi des arènes 25 ans Balla Gaye gàcce ngalaama Balla Gaye gàcce ngalaama li mu war a def yëpp def na ko. Balla Gaye su bàyyi bëri sax neex na waaye aka am jom te am fulla te am fayda te ma xamal la benn affaire de gaynde mer la fanaanoo gaynde mer la fanaanoo combat bu am na nu mu demee xam nga am na yoo xam ne soo ko dee wax rek dañ naan salteel la te barki Serigne Saliou Mbacké dara ump ma ci man pourtant bi ñu joxee Bombardier victoire su ma neexoon génn wax ne Balla Gaye da feebar defuma ko ndax xamal tax bi muy bëre bu njëkk bi dafa am nu mu demee woon bii ci biir combat Balla Gaye kenn gënu ko woon a bëgg combat bii moo Bombardier ramas du koo bëggoon di ci daj lu metti ay coono yi métti gaa yu ci biir entraînement barki Serigne Fallou gaa yu ci biir entraînement ci biir contact yi mu gaañu. d'accord comprendre nga. continuer entraînement bi dafay xaw a wàññeeku ndax dootu am na yu bari dootoo ko mën su boobaa. entraînement yu bari dootoo ko mën ndax da nga am blessure. da ngay sooxaale mu dem bëri ji te ba muy dem dafa gëm ne day daan Bombardier kan moo def effort lépp ca làmb ja jour ba kan moo def yëpp Balla Gaye moo attaqué Bombardier xaw ma su fekk day attaqué waaye léegi dafa taxaw Balla Gaye moo def lépp. d'accord ba yàlla dogal li mu dogal ku taxaw ne Balla Gaye entraîné wul nag da ngay wax la neex ndax def na la mu war a def dañoo comprendre waaye ñun xam nañ ñun ñu nekkoon nag moom xam nañ waaye yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin waaye génn daal mer la fanaanoo fan sam yi Balla dafa leen ameel bor. Balla mii ma gis ndànk rek dafa leen ameel bor bi mooy lan ci combat bi ni jóge da nga gis nga stade bi keroog nu mu taaroo ñëpp Balla Gaye indi leen bii gën a seer keroog moom la tam ay fan sama ko jënd ay fan sam nekk noble nekk VIP ñëw feesal stade bi Balla ñëw riitambal lam leen tàmmal riitambal ndax digal ay fan sam la xam ñëw riitambale mais yow tamit mbaa yaa ngi si sa mbébét waaw bëgg nga indi roi des arènes si Guédiawaye ndax monument nga kan ma indi roi des arènes yow mi kii lu ma dal roi des arènes man nii am naa man formé naa ñu ma indi roi des arènes
mais ba léegi. formé naa ñu ma indi roi des arènes. formé nga leen. mais ba léegi roi des arènes bu ko xalaat ci man. su dee am naa sama rakk nekk fi. sama rakk nekk fi. Balla Gaye nee naa la ba mu am 25 ans la mu indi roi des arènes gàcce nga laa ma. bu làqatu si ginnaaw Balla. non man maay seen man yow yaa ngi bëre ba léegi dimbali ma yow saytaane nga. déedéet man saytaan yow yaa ngi bëre man damay gunge xale yi. yaa ngi bëre ba léegi. man waaw waaye man dama leen di gunge déglu ma dama lay expliquer man dama leen di gunge man su ma neexoon sax bàyyi bëre gàcce nga laa ma sama jaan wàcc na déglu ma rek sama jaan wàcc na. d'accord ku am ay rak yuy bëre indil la roi des arènes biir Guédiawaye di def ay jaloore comprendre nga di am ay doom yuy ñëw te ñoom ci yoon wii di ñëw après ci kanam ngeen di comprendre. kon est-ce que duñ la bàyyi mbapat bi rek kon déedéet déglu ma rek dama lay expliquer man dama leen di modifier man su may entraîné wala may bëri seen xol day sedd dañuy kontaan il faut mu leen di modifier ci loolu nag. mooy tax di leen gunge waale ci loolu nag su ma dee ba mënatuma ma toog. xale yii de ñi yore roi ñoom Modou Lo mii ku leen sóoru. déet ñoom mbokk yooyu yëpp àgguma fa Modou Lo am na lu ko doy Modou Lo bàyyi naa ko ak Ama sama nekk seen diggante bul ma indi problème Modou Lo moo ak Ama la bàyyi naa ko ak Ama bul dugg ci yooyu man na ma su dee man fu ma yaakaar foofu man maay bëri foofu déedéet man am naa ñu ma bëreel ñooñu ana Balla Gaye 2 ana Sa Thiès ana Alioune Seye ana Lac de Guiers ana ñoom Gouye Gui xale yaa ngi fi ñoom Mar léegi ñoom Pape Thiam a ngi fi Jackson xale yi ak ñoom Fils de Balla xale yaa ngi fi. waaw ak ñeen seen rakk yi suuf voilà. waa léegi jamono yee passé stade bi nga xam ne inauguré woon nañ ko. ban stade. xanaa stade bi. waaw suñu stade bi nga xam ne Macky Sall wax dëgg yàlla def na liggéey bu rafet Sénégal. waaw gis nañ la coow am fa. waaw ñu gis nga génn ba wax ay porte plainte. waaw si benn ndaw bi nga xam ne filmé woon na la te yow yëgoo yaakaaroo woon ne dina àgg foofu noonu. waaw léegi ñun déggaatuñu dara si affaire porte plainte bi da nga ko bàyyi wala ñu demee. xam nga benn affaire laa lay xamal yoon dafa am yoon dafa am soo defee li ngay def da ngay toog déglu yoon du rek da ngay toog déglu yoon. man dama am ay nawle dama am doom man su doon man dong mën naa bàyyi mu set waaye dama am doom sama doom day jàng. d'accord sama doom day jàng école te disquette la day dem foofu ay moromam ñu koy mbalak di ko tooñee naan ko su papa mooy borom stade ba jëm ñaajo wala di ko wax leen muy xeex ma ne ko toogal noonu la demee dama am ay doom. dama am ay doom déglu ma dama am ay doom am ay nawle am ay rakk. am ay rakk. ok te internet su xaj ba dugg dootul génn. yow bi mu la doon caméra. da nga may déglu soo paree waaw da nga may déglu. d'accord da nga may déglu. demal comprendre nga. man tey su doon man dong la doo àgg fii ndax man ku ne xam ne sama jikko yéenoo ma kenn lu ma ñëpp jàmm laa yéene. comprendre nga moom jàmm laa ko yéene waaye suma doom man lu ma def sama doom a tax ma def ko sama doom dafa am ay nawle nekk ak ay moromam ñu koy tooñ di ko mbalagee xam nga lu wax te am na ay rakk mun naa génn tey mu dajeeg samay rakk wala dajeeg samay doom ñu mere ko ci loolu mu demee neen loolu laay défendre moo waral tey ma def li ma def comme que yoon am na ëllëg lu ci mën a am ñu xam ni su jeexee rek loolu mooy problème. yow bi nga génnee ba mu lay jël di la filmer. waaw dama nga nekk monument bi nga xam ne nekk nga ci Sénégal tey jii ku wax liiru. xam nañ bëgg nañu visibilité. waaw même moom bu bëggul visibilité yow xamoon nga ni yàgg dina bis dina ñëw mu dugal vidéo. est-ce que xalaat non da nga may déglu man ci loose bi laa toog jóge fa wàcc di tuur booy bi xaw ma dama ko yónnee xaw ma daf ma gis xaw ma daf ma topp génn rek di takk sama tubay mu jógee ne la at appareil di film grawul dama njëkk ma ne ko booy tudd ma wul mu ne damaa juum gannaaw liiru man dama laa bëgg ma ne ko koo bëgg na la yow laay wër ma ne ko mais yow laay wër comprendre nga mu ne ma foo jógee nii ma ne ko loolu day question su ma estat ñuy immigré ma teew nga am ma foo jógee booy loolu du question mu ne ma non waxuma loolu fii nga jóge laa joxoñ tuwaale ma ne ko waa booy loo may laaj ci loolu ay foo jóge ci tuwaale laa jóge dama doon tuur ndox mu ree ba xaqataay ma ne ko waa booy loo may laaj ci loolu foo jóge nii booy loolu day question ci biir tuwaale ma tuur ndox bari nga ma foo jóge comprendre nga mu ree ba xaqataay ma dem sama kër guddi gi affaire yi commencé daw ci réseaux sociaux yi liiroo au niveau de tuwaale moo fa njëkk a jonkal wax bu ñaaw bu ne ma déggee ko ñu muy tas comprendre nga sama doom xëy jàngi jot ci affaire bi comprendre que nit ñi di ma ko won di ma ko envoyé nii la demee su doon man dong mën naa bàyyi mu sedd su doon man dong mën naa bàyyi mu sedd waaye loolu dafa ñaaw ak ni ñu ko defee ni ñu ko tiitaree man bàyyi jàmbur laa bàyyi jàmbur laa dama am jabar
ok léegi gis nga événement yi ñu dëdmal incha allah yi nga xam ne mu nekk suñu kanam muy Bombardier ak Eumeu Sène noo gisee ñaari mbër yooyu seen forme yow mi nga xam ne nag da ngay étudier bu baax a baax bëri xam nga bu baax ndax yàgg nga si kii bi. waaw yàgg nga si. combat bu neex la. combat bu neex la ndax Bombardier mi ngi ci forme waaye Eumeu Sène tamit koo xool xam ne mi ngi ci forme waaw ndax bëgg na combat bi comprendre nga ndax Eumeu Sène moo ko daanu moo koy may revanche comprendre nga est-ce que li kii Bombardier indi contre Balla Gaye at bi suuf la rek mu taxaw na Balla Gaye mooy wut revanche est-ce que su Eumeu Sène defee noonu làmb ji mën na bañ a àgg te mën na bañ a neex comprendre nga tey ji Eumeu Sène moom moo koy may revanche de xam nga moom dafa ne woon day may Balla Gaye revanche moom Bombardier mu ñëw taxaw deful dara Balla Gaye moo def lépp comprendre nga est-ce que loolu su ko Eumeu Sène indee combat bi dina àgg te combat bi kon benn accam comprendre nga xalaat na moom nag kon moom su fekkee tey lu mu indi woon contre Eumeu Sène bu njëkk boobu Eumeu Sène daal su indee la da ngay gis combat bu neex bu gaaw ndax Eumeu Sène mun na arbitre soufflé mu tooñ ko xeex ak moom daw génn kat appi am wala dóor mu daanu am loolu lépp mën na ci am comprendre nga waaye su fekkee tey Eumeu Sène dafa indi loolu li Bombardier indi woon contre Balla Gaye su indee loolu combat su Bombardier deful dara combat ba du àgg combat ba du neex loolu maa la ko digal kon su boobaa combat ba du neex waaye nag moom su indee lam daa bëree bu njëkk ba Bombardier da nga gis lamb ji neex ndax Bombardier arbitre danaa soufflé mu daw dox sa tànk dox xuus ñëw attaqué la waaye nag mi ngi yeewu léegi nekkatul xale mag la léegi esprit bi mu yor dafa léegi dafa garaaw. d'accord xale ngay ji. miin nga États-Unis bu baax yaa ngi préparé lamb. da ngay waaj dem entraîner wala da nga préféré toog fii Sénégal bi yow. non dinaa dem waaye du ma fa yàgg dama fa may soppi am fay xarit man liiru géejawaay la waaye liiru adduna la liiru diaspora bi la liiru ñëpp a ko bëgg du ma de Amérique tey ñoo boobu léegi may ñu ma jaam ñoom mayoo ko mel ni moo Ndiaye directeur série mat leen liiru ñëwal moo Ndiaye directeur série ma ngi ñëw ma faal comprendre nga ñoom booy Ablaye Sarr sama booy ñoom kii nu mu tudd Afia ñoom Mor Ndiaye ñoom Mansour Kassé ku nekk naa ma liiru ñëwal entraîné fii dan la namm et puis dama faa gëj dan la namm comprendre nga ak ñoom Margot waa Koosil ba xam nga baax rek am solo et ñoom Cheikh Thiam téer bu mag ba xam nga man fekkoon tey dama mel neneen wala ma koppatoo woon neneen du ma am combat ñu may forcer tan ma ñëwal di ma soñ naan ma ñëwal loolu lépp ci man la man kaf ree jàmm bëggee xappi no stress loolu laa xam boole caag fulla ak fayda bu mat sëkk nag bëre ay aussi. waaw non bëriwuma ay de ku ma tooñul doo gis sama ay ku ma tooñul doo gis sama ay sama bëri ay dama la ko woon yow non dama lay laaj dama la ko woon wax ma dama la ko woon. da nga bëri nga xadar. déedéet ma ay doon da nga ne bëri ay nga wax. ak bëri waaw non bëri ay soo waxee bëri ay dafay mel ni man dama la ko woon. non waaw voilà mais sa xadar. non du xadar man nii laa mel c'est naturel. nii laa mel c'est naturel du ma tooñ. d'accord du ma tooñ kaf laa xam bré bëggee jàmm no stress waaye noo ñëwee fekk ko tey jii nii nga ñëw di yaru di kii am problème au gère ñun def ko ci nice waaye no am na noo xam ne soo ko koppatoo soo ñëwee ma fekk si la si loolu d'accord noonu la demee waaye man bëriwuma ay jàmm laa xam laa paix no stress bugguma kenn mer ndax tey jii dafa am ñoo xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi damay toog ba si àgg ñu ne ma damay seetaan liiru damay ree sama xol dafay seet lu ma naqaroo dafay jeex loolu dafa neex tey ji sama mbokk yi sama nawle yi sama mbokk yi nekk ci prison yi di seetaan ma leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm képp ku nekk ci prison yi rek maa leen ñaanal yàlla defal leen jàmm di ñaanal bébé Diène xale grand champion ku nit ñi amoon yaakaar ci moom yàlla jële ko fee mu nekk ndax xale bu avenir la woon dama bëgg état bi ñu jàpp ci ñaanal ko mu génn jàmm ndax xale boobu avenir u làmb la woon vraiment comprendre nga di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu nekk si kaso yi yàlla defal leen jàmm ñu génn ak jàmm bañ fa delluwaat comprendre nga xam nga yooyu ñu lay seetaan xam nga ak ni ñuy wéetee yooyu dafa baax comprendre nga man loolu laa xam waaye nag ak dama ko cee am fulla ak fayda kenn du ma yeb waaw nit day am caractère voilà loolu laa xam dëgg la voilà ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw kontaan nañ. kontaan nañ encore une fois. di nuyu seen patron Ablaye Diop xaas Seydou Soungulu dama ko doon wax naan Soungulu bëgg na xaas bëgg na Soungulu te ndeysaan di ñaanal seen doom jooju yàlla na dund ban koy muur muy sëy
waaw di ko muur muy sëy ndax Soumboulou sunu rakk la ñun ñoo ko yar fii sunu rakk la vraiment comprendre xaas tamit su demee ba nekk sunu goro ba pare nekk sunu xarit loolu dañ ciy kontaan waaw vraiment Soumboulou xale bu am jom la am fulla am fayda kenn xameewu ko caaxaan vraiment kookoy mag rakki buri bàcc li noonu la mën a mel série Balla Gaye 2 waaw loolu mooy adduna amu solo yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na yàlla defal jàmm te am jàmm ñun ñëpp du nuyu waa Guédiawaye gépp du nuyu Aliou Sall sama waa ji vraiment man daal kontaan naa ci yéen vraiment waa Khass TV gis naa li ngeen di liggéey rafet na trop trop yàlla na leen yàlla jàppale kontaan naa daal ci yéen vraiment bu baax a baax a baax a baax. merci beaucoup ñoo ko gisandoo kon dañ leen di jox dig daje ba beneen numéro incha allah ak beneen naandaan ak beneen daanaan jërë ngeen jëf.